tax ñu ñëw fii siège APR kii suñu naataangoo bi jógee France ñëw ñu doon ànd ak moom wax ak taskati xibaar yi démb ba léegi ñu ngi wër fu ñu koy defee mënuñu am hôtel mënuñu am bureau mënuñu am fenn fu ñu ko defee même ñun suñu biir rek as puqus bu tuuti rek bu avocat yi waroon mën a daje jëm nañ ko loolu mënuñu ko am parce que nag Macky Sall moo ñu jël avocat ñu laaj ko est-ce que mën nañu may ñu ñëw ci siège am def fi conférence de presse bi looloo tax ñu def fi conférence de presse bi. Vous devriez animer une conférence de presse et que vous avez eu des problèmes pour trouver un réceptif hôtelier pouvant vous accueillir. J'ai lu ça dans le journal, j'ai trouvé ça absurde et ridicule. Moi, j'ai été accueilli de façon tout à fait agréable dans mon hôtel. Comme je suis toujours au Sénégal, Pour tenir la conférence de presse, je veux dire. très accueillant. Vous voyez que j'ai pas des mots disruptifs. Je viens pour participer au débat. Le Sénégal est un pays de débat où les mots comptent et où on respecte les opinions des uns et des autres. Je me sens complètement bienvenu au Sénégal, même si je suis pas d'accord avec certains, mais je suis d'accord avec d'autres. Et je dois dire que tout ça est très fluide. Ce dont vous me dites que, effectivement, j'ai vu dans un journal ce matin, je suis pas au courant moi-même. mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse ah ma ne ko mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse. asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal maanaam gars yi like leen vidéo bi like leen mooy affaire bi def nii bës leen ko mu ngi ci suuf vidéo bi gars yi maanaam gis nga nit yéen bu fekkee da ngeen dajaloo di sos wala di nar wala di meew wala di paccal forox maam ngeen yëgoo ko daal ngeen toog waxtaanee ko ngeen harmoniser seeni paccal forox ba nga xam ne boo leen toogee di paccal forox di ngeen mën a yëgoo mais imaginez ñaari avocat yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk kenn ku ñuy défendre kii wax jëm gauche kee bëgg a wax jëm droite déjà yéen da ngeen am problème pour déggoo seen biir ki nga xam ne nag moom moo leen di yabal pour ngeen di dem di toog di wax moom bu dee ci yéen ñaar ñi la yaakaar ba boo mu xam ne yéen ñaar ñi du yéen a koy génne ci ay jafe-jafe déjà yéen mënoo leen a dajaloo juboondoo ci benn kàddu même bu dee li ngeen wax du dëgg sax ngeen réunion ko waxtaane ko nga ne su ma waxee lii ci wolof boo ñëwee ci nasaraan dëggalal li ma wax mais xoolal kii li mu wax ak li keneen ki wax kii nee na ñoom dañu amoon problème sax pour mën a am hôtel boo xam ne dinañ fa mën a dajaloo def fa seeni conférence de presse wala seeni réunion ke ñëw ñu laaj ko même question bi ne ko ndax da ngeen amoon ay problème ci dem ci ay hôtel wala ngeen di def foo leen defee seeni conférence kooku ne amuñu benn problème maanaam Sénégal dañ ñoo accueillir normal Sénégal réew mu teraanga la Sénégal réew mu mën a teral gan la maanaam noonu la ko waxee amuñu benn problème te yéen ñaar yéen a far yéen a bokk même personne bi ngeen ni défendre mooy ki topp ci Sarkozy ndax ku nekk xam na ne Nicolas Sarkozy fi may waxee yéen nii gars yi mu nga prison mu nga ca kaso ba léegi nag dafa am ku topp ci Sarkozy fi mu toll nii may waxee yéen mooy Ibou Ndafa comme gars yi fii nee nañ ki topp ci Diomaye moom mooy président Ousmane Sonko jàpp leen ne désormais bu ma nee leen ki topp ci Sarkozy rek xam leen ki may waxal léegi nag ki topp ci Sarkozy moom bu fekkee yéen la yaakaar ngir mu génn ci ay tolof yi nga xam ne ci la dugg ba boobu mu xool yeneen avocat yi waaw parce que nag gis nga défendre dëgg daal dafa neex quoi vraiment métier avocat nag métier la moo xam ne ñi ci nekk man su ma nekkoon avocat am na ñoo xam ne duma leen défendre de parce que défendre leen défendable loolu dafa doon loo xamante ne nii mënoo wax lu jub mënoo def lu jub mënoo teg dara ci table bi loo xamante ne nii daanaka nit mënees na cee jàpp moo tax déjà ci détails yi di ngeen ci jum te gis naa ngeen def ay manipulation yu bari léegi da ngeen a bëgg tëb det kase bi daal di dem ci rapport kase Sénégal maanaam instant bi message bi nga xam ne moom lañ nekk di ko véhiculer pour bëgg àdduna bi ak askan bi def loolu seen bopp mooy
dañu bëgg a tëb det kese bi dem ci rapport kese maanaam nee nañ rapport bi nga xam ne moom moo wax ne Macky Sall dafa kase det bi maanaam rapport boobu nee nañu gouvernement bu Sénégal daf ko nëbbu nanguwoo leen ko woon léegi loolu gouvernement bi amu ci droit da leen a waroon a jox dossier yi ñu am ko ñoom tamit suñu amulee dossier yi ça veut dire que mooy dossier rapport bi existé wul et cetera léegi nag loo leen ñu bëgg a def loo noonu du jàll quoi vraiment rapport boo xam ne Cour des comptes wax na ko Cour des kii nu mu tuddati FMI ñëw ngeen doon ko xaar daan ne FMI waxu ko FMI ñëw daal di dëggal ne rapport bi am na kese bi ngeen kese det bi am na ngeen bëgg a ñëw nañu avant ñuy wax waxu rapport det kese nañu wax ci rapport kese mooy daan xam ngeen yéen da ngeen tappale da ngeen di tappale te ci ay tappale yu méttee ci ngeen nekk yéen ñi bu dee yéen la ki topp ci Sarkozy yaakaar bay boo mu xam ne moom gis ngeen réewu France de ak ñun suñu réew yi xool leen Sarkozy nekkul woon président bu France fi may wax ak yéen mu ngi ci kaso bi léegi ñu ne ñu fii Sénégal boo fi ñëwee ñu ne la maanaam ancien président daal tëj ko ci kaso c'est impossible mais am na benn président Tchad la xawma dama fàtte tur bi fii lañ ko tëjee woon kaso résidence surveillée fii Sénégal dama fàtte nu mu tudd génn àdduna sax ci jamono yële passé moom ancien président la woon dañ ko defoon résidence surveillée léegi Ibou Ndafa moom mooy kan ba waruñu ko mën a jaarale fi ñu jaarale ay moroomam te mu def lu raw la ñooña def bu ko deful def na lu ko ëpp ndax li mu def ci Sénégal lépp bis buñ ko toppee moom à vie lañ ko tëj mais chaque jour nga dégg ñu taxaw naan la tëj ancien président c'est impossible fan la impossible fii la impossible biir Sénégal fii mais boo demee si yeneen réew yi moom impossible lul foofu dañ la jox am réew nga jàpp alal ji caxatee ko di jàpp nit ñi di tëj di rey mais bu sa nguur jeexee dañoo nga rendre compte ngeen bëgg ñoo gëmloo nañu c'est impossible wax nga dem jël say avocat njalaxaat yoo xam ne mënuñu sax déggoo ci ay kàddu waxante loo xam ne buñ ñëwee teg ko ci table bi maanaam kenn du ci sikki sàkk kii wax di jaar nii kee wax di jaar nii ngeen mel ne sabar gu tas après tout ngeen naan ñu ay det kaseek non ngeen yàlla baax na garaawul yàlla baax na joxe hélas mbandaar yi tëdd nelaw ci pare doo liggéey bëgg nañu mu toog yaa ngi dégg xool pour 100 ministres bëgg nañu moom kese bëgg nañu mu téye ñu duñu dóor duñu tooxal bëgg nañu ñëw yokk ceeb beeg meew bi bëgg nañu ñëw ne xolal yaa ngi dégg ñëw sa xolal baal Macky Sall bu def ko premier ministre bëgg nañu man de bëgguma mu ñëwaat jël may ñaar ñu ko doon jëm a kii jëlaat ko def ko ministre bëgg nañu mu xëcc mus ñu nga xam ne day laam-laamee ndax léegi góor a dugg bëgg nañu lépp loo xam ne ñoom dañ koy bañ ñu bëgg nañu lépp loo xam ne dañ koy joxoon nit te mu bon ñu bëgg nañu bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaan di dox bëgg nañu bu ko neexee bu def bu ko neex ci palais bi soirée dansante baal bëgg nañu bu ko neexee bu jël palais bi yaa ngi dégg tabax fa ay bu ko neexee mu def fa bu ko neex bëgg nañu bu ko neexee bu ñu tabaski mu ne tabaski bi nii kenn du tabaski tey Sénégal bëgg nañu bu ko neexee weeru koor bu weeru feeñ mu ne kenn du fi woor. loolu de bu yàggee mu jaay doole. bu ko neexee seetlu nañu mu ne ku fi mu ne fii ku fi léegi kenn du la suul sa kër la lay suul bëgg nañu. bu ko neexee mu ne léegi ci ceeb fan la nekkoon Macky Sall fa la ko bàyyoon 400 léegi def naa ko 1000 francs bëgg nañu. bu ko neexee bu université léegi kenn dootul jàng bëgg nañu. bu ko neexee mu ne école yi dama koy tëj pendant 2 ans la temps wala faral kii bëgg nañu. bu ko neexee mu ne ñëpp chômeurs yëpp di xoolal Sénégal joxuma kenn liggéey man toog naa sax li ma bëggoon mooy man foo Sonko la ñu bëgg nañu ko. bu ko neexee man yaa ngi dégg réew mi kenn du tabaski kenn du fi korité kenn du dem màggal kenn du dem gàmmu kenn du dem lépp lépp mu ne leen kenn dootul génn seen kër tant que man islam yi léegi def ma li ma bëgg mooy def soirée rek bëgg nañu. non dama wax lépp loo xam ne bëgg nañu accusation kii ba ko jëlee day kenn du dem ci màggal kii ba ko jëlee kenn day ay gàmmu yooyu ngeen di wax yooyu yëpp bëgg nañu. bëgg nga lu bon. déedéet bëgg nga loo xam ne loolu la yàlla dogal te war a am te kenn mënu koo bañal parce que yàlla islam yi dégg bu fekkee ne dañ lay sosal ay sos yoo xam ne dañ ko teg sa der
te dara amu ci billaay bu bëggee nga doon yaa koy doon kenn mënu ci dara moo tax ma ne bëgg nañu bëgg nga lu bon. bëgg nañu déggoo li ma la wax dama ne bëgg nga lu bon. bëgg nañu moom bu toogoon tey ne xolal ñi nga xam ne ñoo doon sama noonu yëpp dama leen jëlaat dugal ci gouvernement nga foog ne dañuy ko daan ko ay Sonko lu war a ko def bëgg nañu bu toogoon ne yéen rek ne xamu leen loolu man dama leen doon naax ñu ne ko ba tey bëgg nañu la ci kaw nax bi bëgg nañu moom bi yàlla bi ko négocier ñu xol tant que yàlla génnewaatul loolu bëgg nañu bëgg nañu bu ko neexee mu jël RTS day ne léegi RTS ku ca laa fay def directeur général même bu jàngul bëgg nañu bu ko neexee mu ne làmb ji dootul amati mbër ci biir Sénégal bëgg nañu lu ñee bañ bëgg nañ ko lu ñee wax bëgg nañ ko loolu ci mën mbandaar tëdd nelaw ci pare loolu liggéey bëgg nañu. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas ki di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri daanaka fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu wu takkee fas ki dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar waaye takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg maam moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg danga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam